kon tey jii ngir defar benn vidéo pour benn donga boo nga xamante ni dafay ñëwoon ci daara ji dawe si daara ñëw fi mu mel ni tey la fi am juróomi fan te ba tey déggaguñ kenn ku ko laajte amaguñ ci benn leeralit pour xam seen dëkk fan la waaw mu mel ni ngeen koy defal benn vidéo pour mu am ngindigu kon dañuy jox sëriñ Alaaji Taysiir mi nga xamante ni moom lañ àndal liggéey bi waaw mu tàmbali ko waaw bisimilah sëriñ Alaaji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu ñu leen siyaar jotaay bii nag bu ngeen gisee dafa am lu ko sabab nag du leen lu dong bi nga xamante ne dafa jóge fa sori dikk dal ci daara yi Baye Fall kenn ji Touba Mbakaloo yàgg na fi loolu ba mu fi ñëwee léegi nag nii rek lan mën a def pour publier ko bu ko defee képp ku si vidéo bi rek boo xamee ay mbokkam wala nga xam fa mu dëkk wala daara jam nekkoon rek incha allah rabbi boo wootee ci numéro yii nii après di nga ci mën a am lu leer nañu loolu dong moo war a dañ jotaay bi kon dañuy tàmbali liggéey bi rek di ko laaj ni donga na nga def. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yow jan daara nga jóge. daara Serigne Seck. daara Serigne Seck nga jóge daara ji fan la nekk. Mboro. Mboro la nekk yow ban dëkk nga dëkk. Saalum. Saalum nga dëkk ci ban village ci Saalum. village yi nekk foofu. village yi nekk foofu nga dëkk waaye xamoo ko waaye ci village yi nekk Saalum nga dëkk yow sa waajuru jigéen nan la tudd. mère Asu. mère Asu nan. mère Asu. Jang. mère Asu Jang la sa waajur jigéen tudd sa waajur góor nan la tudd. Laga la sa waajur góor tudd yow nan nga tudd yow. Abdou Jang nga tudd yow. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo nee na Abdou Jang la tudd waajuram wu jigéen mu ngi tudd Asu waajuram wu góor mu ngi tudd Laga kon mbokk yi moo ngi nii daal képp ko xamante ni daal xam nga ci moom dara wala nga xam waajuram yi mu wax wala daara jam nekkoon sa sëriñ daara ba nan la tudd. Serigne Seck kon ñoo ko déggandoo Serigne Seck la sëriñ daara ba tudd nekk Mboro moom mu ngi dikk ci village yi nekk Saloum waaye xamul exactement ban village la kon mbokk yi Baye Fall kenn mi nga xam ne bi mu ñëwee tamit moo ko accueillir dalal ko am na fa ay fan yàgg na fi lool te nii rek lan mën a def pour mbokki jullit yi nga xamante ni buñ ko gisee ci vidéo bi dinañ ko mën a xam bu ko defee ay waajuram xam naa jaaxle na lool ndax ba mu jógee ci daara ji yàgg na lool ay waajuram ak daara sëriñ daara ba mu nekk moom itam xam naa dina inquiété wu lool waaye daal képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek ñu ngi lay ñaan ngir jëm borom Tuubaa Mbàkke nga tasaare ko bu ko defee mu mën a àgg fa nga xamante ni nit ñi dañ ci mën a jot pour mën a xam donga bi fan la jógee kon mbokk yi ñu ànd nag seen site internet Tayssir TV l'officiel nga xam ne liggéey bu am solo lay liggéey ñuy ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu ci defal ñu ci tawféex ñu ñaanal ñu ci daal ba liñ ci xam ne moom la ci bëgg mu kawe suñu jort daal kon mbokk yi ñu ngi leen ziar bu baax li ñu jox sa wàcc kon di nuyoo rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jox Baye Fall kenn mu nuyu gaay waaw jërëjëf sëriñ Alaaji am nañ kontaante bu baax a baax ci lii nii nga def waaw ñëw defaral ñu benn vidéo daal koy sànni ci YouTube bi ak yeneen média yëpp rek waaw pour képp koo xamante ni gis nga donga bi rek te xàmmee ko nga dimbali ñu si ndax mu mën a delluwaat ci ay waajuram ndaxte yàgg na fi lool mënuñoo jox benn numéro bu mën a woote moom day wax rek daara ja mu jóge ak ko doon jàngal waaw te ba tey foofaat mënuñu faa am benn numéro waaw kon nii rek lan mën a def daal koy lancé ci média yi waaw ñu ko nit ñi gisee mën a am ñu xàmmee ko daal di woote ci numéro yi nga xamante ni Serigne Alaaji Taysiir dina ko def ci foofu noonu waaw koo gis rek man cee woote ndax donga bi moom it amul gindiku delluwaat ca waajur yi dañ koy jaajëfal bu baax rek Serigne Alaaji Taysiir di ko sant di ko gërëm ndax li muy def nii lu am solo la wax dëgg fa yàlla waaw nit ku réer ñëw mu defar ko pour mu gindiku delluwaat ca mbokk ya wala sëriñu daara bet bu fekkee ne gis na ko moom it déplacé wu ñëwaat fii nit ci Touba Mbakaloo waaw Mbakaloo moom boo ko laajtee rek bu oto boo dugg ni ko Mbakaloo la laaj incha allah rabbi dina la wàcce ci dëkk bi waaw boo wàccee ci dëkk bi nii sëñ Alaaji Taysiir lay laajtee wala nga ni màggaloo Baye Fall kee nit incha allah rabbi moom mbokk moo ko laajee dina la wan daara ji waaw kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaw di saaku rek suñu borom defar ko leer ba mu mën a gindi ko delluwaat fa mu jóge woon waaw jërë ngeen jëf sëñ Alaaji ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a xewle gën leen a kartanal waaw lii ba mu nekk ab télé ak rajo bu mag a mag waaw di la jaajëfal bu baax a baax ci lii nii nga defit am na tawféex bu wér a wér jërë ngeen jëf kon sëñ Alaaji jërëjëf foofu la ñuy wàcce kàddu yi waaw. kon jërëjëf sëñ Maguette kon Touba Mbakaloo la fi la xale bi ñëw dal
ci région de Louga la nekk boo ko laajte rek incha allah rabbi boo dikkee di nga ci mën a jot kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu